أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV incha allah tey nag ñu fas yéene ñëw suñu darsu saani mooy suñu ñaareelu darsu ci téere bi di lugatul arabiya li gayri naatiqina biha kon nag tey comme nuñ doon defee rek ci darsu yi passé darsu bu ci nekk day nekk conversation mooy waxtaan buy dox diggante nit ak nit bu ci paree après mu ñu doog a ñëw ci tamrin yi mooy exercice yi ñu xool lu ñu jàngee ci darsu bi kon nañ bàyyi xel bu baax a baax ci darsu bi bu ko defee loolu moo ñuy mën a dimbali suñu ñëwee ci exercice yi mooy tamarin yi ñu mun see def lu am solo mooy ñu mën kaa comprendre ñu xam exercice yi nan lay demee kon ñu fas yéene commencé ad-darsu saani sanabda'u incha allah léegi nag waxtaan bi tey day dox diggante bayna Hisaam wa Bilal waaw diggante ku ñuy wax Hisaam ak ku ñuy wax Bilal ñoom ñaar ñoom ñooy waxtaan laaj ak tontu mooy dox seen diggante incha allahu rabbi léegi Hisaam mooy moom moo njëkk a wax Hisaam nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu loolu moom nuyoo la ñëpp xam nañ ko na jàmm ak salaam nekk ci yow ak yi barkeem Bilal tontu ko Bilal ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu yow tamit na jàmm ak salaam nekk ci yow ak yi yërmandeem Bilal tontu na ko moom tamit fay na ko nuyoo léegi bu mu ko fay nuyoo ba pare am na lu mu ci yokk mu ne ko kayfa xaaluka yaa axi kayfa xaaluka yaa axi kayfa xaaluka yaa axi manil axu kayfa xaaluka yaa axi ñaari laaj la ko laaj mu ne ko kayfa xaaluka yaa axi mooy naka sa alxaal naka mbiri naka nga def mu ne ko tamit manil axu kii moom kan la ci mbokk yi ban mbokk la gis nga manil axu kii moom kan la ci mbokk yi léegi Hisaam tontu ko Hisaam ne ko ana muhandisun jadid ismi Hisaam ana min al wilayat al muttahida gis nga Hisaam ne ko ana muhandisun jadid ana man muhandisun ingénieur jadidun bu bees la gis nga man ingénieur bu bees la Hisaam moo ko tontu ne ko ana muhandisun jadid man ingénieur bu bees la mu ne ko ismi Hisaam man sama tur maa ngi tudd Hisaam man Hisaam mooy sama tur mu ne ko ana min al wilayati al muttahida man maa ngi jugee ko États-Unis wilayati al muttahida mooy États-Unis wilaya mooy état waaw uni mooy benn mooy al muttahida kon ana min al wilayati al muttahida mooy man maa ngi jugee ko maa ngi dëkk États-Unis gis nga Hisaam ne ko ana muhandisun jadid man ingénieur bu bees la ismi Hisaam man maa ngi tudd Hisaam te tamit ana min al wilayati al muttahida man maa ngi jóge États-Unis léegi Bilal ne ko ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya axi ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya axi dalal ak jàmm yow sama mbokk dalal ak jàmm yow sama mbokk wala dalal ak jàmm yow sama frère mooy ahlan wa sahlan wa marhaban bika mooy nanga dal ak jàmm Hisaam ne ko ana mashrurun bi liqaa'ika ana mashrurun bi liqaa'ika mu ne man daal ana man mashrurun kontaan naa lool bi liqaa'ika ak lu ma dajek yow waaw lu ma dajek yow tey daal kontaan naa ci lool mooy ana mashrurun bi liqaa'ika ana man mashrurun kontaan naa lool bi liqaa'ika ak dajek yow gis nga boo xoolee fii nii Hisaam gis nga boo xoolee fii mu ne ko ana mashrurun bi liqaa'ika mooy mu ne ko ana man mashrurun kontaan naa lool bi liqaa'ika ak dajeg yow
mu ne ko tamit ana zamiluka man sa àndandoo la man daal sa àndandoo la mu ne ko ismi Bilal ibnu Hamid ismi man sama tur maa ngi tudd Bilal ibnu Hamid doomu Hamid mooy papam moo tax mu ne ko ismi Bilal man sama tur Bilal la ibnu Hamid Bilal boobu boo ko xamul mooy ibnu Hamid mooy doomu Hamid mu ne ko amin Washington anta yaa Hisaam mu laaj ko mu ne ko amin Washington anta yaa Hisaam ndax yow Washington nga jóge yow Hisaam léegi Hisaam tontu ko ne ko laa ana lastu min Washington inni min New York laa ana lastu min Washington inni min New York mu ne ko laa déedéet man jógewuma Washington ana man lastu min Washington man jógewuma Washington waaw man jógewuma Washington inni man min New York man maa ngi bàyyeekoo New York gis nga ana man laa déedéet ana man lastu min Washington man jógewuma Washington inni man mi min New York maa ngi bàyyeekoo New York Bilal ne ko a muslimun abuka yaa Hisaam ndax sa papa jullit la yow Hisaam Bilal moo ko laaj boobu Bilal ne ko a muslimun abuka yaa Hisaam a muslimun ndax jullit la abuka sa papa yaa Hisaam yow sa papa ndax sa papa jullit la Hisaam tontu ko ne ko laa huwa laysa bi muslimin laa déedéet huwa sama papa laysa bi muslimin nekkul jullit du jullit laa huwa laysa bi muslimin laa déedéet huwa laysa sama papa nekkul bi muslimin jullit Bilal continue di ko laaj mu ne ko wa ummuka a muslimatun hiya wa ummuka ndax sa yaay moom tamit a muslimatun hiya moom ndax tamit jullit la ndax sa yaay tamit jullit la Hisaam tontu ko ne ko laa hiya laysat bi muslima wala laa hiya laysat bi muslimatin mu ne ko laa déedéet hiya sama yaay laysat bi muslimatin nekkul jullit Bilal continue di ko laaj ne ko alaka abnaun yaa Hisaam alaka ndax am nga abnaun ay doom yu góor yaa Hisaam yow Hisaam Bilal laaj ko ne ko ndax yow Hisaam am nga ay doom yu góor mooy alaka abnaun yaa Hisaam ndax am nga ay doom yu góor yow Hisaam tontu ko ne ko naam lii sittatu abnain naam waaw am na ay doom yu góor lii man mi am naa sittatu juróom benn mooy 6 abnain doom yu góor mooy juróom benn doom yu góor moo tax mu ne ko naam waaw am naa ay doom yu góor lii sittatu abnain am naa juróom benn doom yu góor mooy juróom benn bant léegi Bilal continue di ko laaj mu ne ko atullaabun hum ndax ay étudiant lañu wala ndax ay élève lañu mooy atullaabun hum ndax ay étudiant lañu sa doom yu góor yi ndax ay étudiant lañu Hisaam tontu ko ne ko laa hum laysu bi tullaabin inna ba'duhum tujjaarun wa ba'duhum muhandisuun laa hum laysu bi tullaabin inna ba'duhum tujjaarun wa ba'duhum muhandisuun mu ne ko laa déedéet ñoom nekkuñu ay étudiant ñoom laysu bi tullaabin ñoom nekkuñu ay étudiant inna ba'duhum tujjaarun lenn si ñoom ay julanke lañ mooy ay commerçant lañ wa ba'duhum ñeneen ñi muhandisuun ay ingénieur lañ ñoom nekkuñu ay étudiant ñenn si ñoom ay julanke lañ mooy ay commerçant ñeneen ñi nekk ay ingénieur mooy laa déedéet hum sama doom yi laysu bi tullaabi nekkuñu ay étudiant inna ba'duhum tujjaarun lenn si ñoom ñenn si ñoom ay julanke lañ mooy ay jaaykat lañ ay commerçant lañ wa ba'duhum ñeneen ñi muhandisuun ay ingénieur lañ Bilal continue di ko laaj ba léegi Bilal ne ko alaka banaatun mooy ndax am nga ay doom yu jigéen gis nga
alaka banaatun ndax am nga ay doom yu jigéen ginnaaw bu mu ko laajee ndax am na doom yu góor mu ne ko waaw am naa doom yu góor am naa juróom benn doom yu góor mu laaj ko ndax ñooñu ay étudiant lañ wala duñu ay étudiant Hisaam tontu ko ne ko ñooñu nekkuñu ay étudiant waaw leen ni si ñoom ay julanki lañ mooy ay commerçant lañ ñeneen ñi ay ingénieur lañ léegi Hisaam continue di ko laaj ndax am na ay doom yu jigéen mu ne ko alaka banaatun ndax am nga ay doom yu jigéen Hisaam tontu ko ne ko naam lii xamsu banaat naam lii xamsu banaat mooy naam waaw am na ay doom yu jigéen kay lii man mi am naa xamsu banaat juróomi doom yu jigéen am naa juróomi bant yoo xamante ne ay doom yu jigéen lañ léegi Bilaal continue di ko laaj ne ko amutazawijaatun hunna mooy ndax am nañ jëkkër ndax marié nañ amutazawijaatun hunna mooy ndax boroom jëkkër lañ Hisaam tontu ko ne ko laa hunna lasna bi mutazawijaat innahunna sigaarun ba'duhunna fi lmadrasati alibtidaaiya wa ba'duhunna fi lmadrasati almutawassita laa hunna lasna bi mutazawijaat innahunna sigaarun ba'duhunna bi mudarrisi alibtidaaiya wa ba'duhunna fi lmadrasati almutawassita mu ne ko laa déedéet hunna ñoom sama doom jigéen ñi lasna bi mutazawijaat ñoom amaguñ jëkkër waaw sëyaguñu innahunna ñoom sigaarun ay xale lañ waaw sëyaguñu tollaguñu si aasu sëy mu ne ba'duhunna lenn si ñoom fil madrasati ibtidaaiya ñu ngi si école primaire lañ nekk wa ba'duhunna ñeneen ñi fil madrasati mutawassita ñu ngi si école secondaire kon ñooñu ay xale lañ léegi Bilaal continue di ko laaj ne ko alaka ixwa wala alaka ixwatun mu ne ko ndax am nga ay frère yu góor alaka ixwatun ndax am nga ay frère yu góor Hisaam tontu ko ne ko laa laysa li ixwatun inna li salaasa axawaat laa déedéet laysa li ixwatun man awma ay frère yu góor waaye nag inna li am naa salaasa axawaatin am naa ay ñetti sœur awma ay frère waaye am naa ñetti sœur waaw moo tax mu ne ko laa déedéet laysa li ixwa awma ay frère waaye inna li salaas axawaat waaye am naa ñetti sœur léegi Bilaal continue di ko laaj ne ko amuslimaatun hunna mooy ndax ay jullit lañ mooy sa sœur yi ndax ay jullit lañ sa ñetti sœur yi ndax ay jullit lañ mooy amuslimaatun hunna ndax sa ñetti sœur yi ay jullit lañ Hisaam tontu ko ne ko naam hunna muslimaatun walhamdulillah naam waaw ñoom ay jullit lañ hunna ñoom sama sœur yi muslimaatun ay jullit lañ walhamdulillah maa ngi sant yàlla bu baax waaw sant ñeel na yàlla mooy walhamdulillah sant ñeel na yàlla kon lii lañ la indiloon tey mooy waxtaan bu doxoon diggante suñu ñaareelu darsu bi mooy ñaareelu leçon bi waxtaan bu doxoon diggante ku ñuy wax Hisaam ak ku ñuy wax Bilaal waaw dalee ko fii ba fii yëpp waxtaan la woon bu doxoon seen diggante kon waxtaan bi fii la yem léegi nag ngeen jege si loo xamante ne li na leen dimbali pour suñu ñëwee si exercice yi ngeen mun kaa comprendre kon bu ñu ñëwee gis ngeen tamarin yaa ngi nii ay exercice la premier exercice baa ngi nii ñaareel baa ngi nii ñetteel baa ngi nii maanaam gis nga yëpp ay exercice lañ kon na ngeen préparer bu baax a baax exercice bu ñëwee ñu defandoo ko gis nga fii la jeexee après ñu daal di jël suñu darsu saadis ma ñetteetu leçon bi kon na ngeen bàyyi xel bu baax a baax si leçon tay bi bu ko defee bu ñu ñëwee si exercice yi loolu tamit dina leen dimbali bu baax a baax bu ngeen yore seen kaye ngeen def ko loolu na leen dimbali kon lii la indiloon tey bu fekkente ne lii yitteel na la kon ñu ngi leen ñaan mooy nga dooleel seen bi noo koy doolelee mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak sa xarit ñu nga xamante ne tamit loolu yitteel na leen bu ko defee yàlla bindal la si tiyaaba si li nga partager xam-xam bi ngeen like vidéo yi ngeen aimé ko bu baax a baax loolu tamit day dooleel seen bu baax kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu